fi waxoon dañ ko duma daan ko. kooku bul ma wax ay waxam. ah déet déglu ma da nga ne bul joxe karam. bul ma wax waxu Tapha Tine. ah mais Tapha Tine moo fi waxoon naa fi joxe ñu dóore 100 man ma dóor benn. yow nga ne ñu lay kooku jox daa musul ñeme Balla. kooku ñemewut Balla bul ma wax kooku man sama combat laa xam. mais Balla dañ ko sot Tapha Tine dañ ko sot daan ko. déggoo ma lijjantiwuma kooku man entraînement yaa ngi may xaar. dandu su géejawaay bi dama ko war a lekk. tefes bi yéeg dini mas ganaar soo lapin. appi avant progressé. ndiku mi yaram mi tàng na. déggoo ma lii maa ko soxla maa ko xiif maa ko jël. dinaa entraîné ba du ma entraîné yow di nga xam. chaque suba fekk mu corniche su géejawaay bi. dini laay lekk di yéeg di wàcc di soo lapin. non du mag Balla Gaye sama staff technique. Balla Gaye ngay àndal entraînement. dinaa entraîné rek damay nëbb sam bopp. waaw bis boo leen sàccee di ngeen ñëw di xool li may liggéey kii li may liggéey du xaj ci moom maa ko gën a soxal aller retour. ñan nga fas yéene àndal contact bi ñan ñoo lay may contact. waaw contact bi naa woo mbaru géejawaay ñëpp ñu jàpp ci dem salle de musculation yaa ma gën a xam yëkkati poids yooyu mooy loolu. surprise la am combat de muy yan min bi. waaw woo na ma conseillé ma tarkindaay ñoom wëcc ñoom DG ne ma defal nank ay ñoom jiili mooy loolu xam nga man moo jógee tarkindaay dañuy jóg waa géejawaay dañuy jóg mafia yi yëpp ay jóg boobaa kickboxing bi damay ragal sax kenn du am foo toog waaw. mais man su ma la déggee sa biir wax samay jàngat maanaam yow da nga jàppal kickboxing bi kon benn affaire boo xam ne da ngay ñëw rek door di jàll te ki ngay dajeeg nag est-ce que xool nga ko man ni ma koy xoolee nii xoolee woo ko ndiku. déggoo li ma la wax maa ko long maa ko laaj je mesure 1m76. gën kaa pere. 50 la de gis nga ko. 110 kilos. long ko laaj ko. est-ce que xool nga ko. combat bi du ciy wax de. waaw baax na moo tax mel bu ma fiy nekk sax di ratatati day mel ni dama mooy loolu dama ko ragal mais du ma wax. kan ngay woo ci combat bi pour mu ñëw jàpp ci. waaw combat bi nag bu ko defee maa ngi woo waa géejawaay ñëpp ñu mobiliser génn seen doomu xëy jàmm gën fora si kàmbaaw ñëpp nañ ci génn waa géejawaay ñëpp nañ ñëw. Balla Gaye day ñëw Mame Ndiaye Savon day ñëw bu ma daanee drapeau bi moo ko moom bisu ngoone sama yaay tey bu ma demee bañ may wane moom moo tax kat yi ñëw leen am ngeen combat voilà ñooñu laa ci woo. non bisu pata laa wax di nekk ci TikTok bi voilà. bisu après da lay jël de xam nga loolu. bisu na lekk sama avance. waaw. mais yow da nga foog ne réew mi gars yi yu ci bëri tarkindaa yeeg ñi ci mën yoo xam dañuy dagg seen yaram dafa mel ni ñemewuñ ne daal. ah ñoom ñu ngi noonu daal man maa ngi nii man du ma wax ñoom ñooy taxaw di ma tëkku mais xale bu mu tëkku wala nga lekk samay avance seen waa koñ duñ nelaw. waaye nee na da ngay sóob rek. waaw ñi fi nekk di tëkku waate kay ay naan dañuy jëli waate lii wëg lii dem leen ngeen dégg leen micro ne leen sama avance déggoo ma laaja aw balde ñaari nit lañ jox sama avance ñu ne baax na kenn ki bañ ko mujj. leen kontaanee bu baax a baax ginnaaw bu ñu àndaat ak yéen ci li nga xam ne moo di actualité tey nag ñu taxaw ak ki nga xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi muy Ndiku ñëpp ràññee ko ci li nga xam ne moo di TikTok Facebook Instagram ak lu mu ci mën doon rek sénégalais yi bëgg ko lool ñu fekk fii ci kickboxing ñu war a amal combat ki nga xam ne moom la ñu jàkkaarloog ne di adversaire am xam naa ni ëppee woo ko dara di Ndiku maa ngi leen nuyu bàyyi la nga nuyoo ki nga xam ne mooy mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay suivre en direct. waaw maa ngi leen di fay ku ci nekk sa tur ak sa sant waaw di nuyu ñi fi teew ñëpp di nuyu géejawaay di ma jóge di nuyu Balla Gaye di nuyu sam papa Sita man doomam yàlla mi bu jigéen bi waaw di sant ñëpp. Ndiku dafa mel na ngaa xaw a stressé lan la. xaw ma lu may stressé bu ma yàqamte jàkkaarloog sama adversaire ba wax ko rek dénk ko ñetti moom. waaw. mais Ndiku la moo la jël dara nga jël ki nga xam ne tey boo ko xoolee xam ne ëppee woo ko dara tey maanaam tey mën nañ jàpp ne sax moom moo la ëpp li nga xam ne ci forme. man combat risque laa bëgg. avant ñu may utal adversaire am na ñeneen ñu ma doon woo di ma tëkku ci internet bi ma woo ay dara woo keneen woo Fadam woo keneen ñëpp ne ma damaa nekk TikTok bi di yoole di dagg sama yaram di sàqa bi paquetu gaam kuñ ma bëgg a jox nga ruux kuñ jox sama adversaire nga ruux bi ñëpp nag defee ñëpp bañee moom moo jël yóbbulu ma ko dara lii moo ma neex maag moom ñu meen tolloo même hauteur nga xam ni combat bi day neex waaw. mais Ndiku est-ce que mën nañ jàpp ne Ndiku mi nga xam ne moom la ñuy gis ci TikTok bi muy dagg yaramam comme ni nga ko waxee tey Ndiku moom mën nañ ko gis ci combat bi nga xam ne moom la war a def ma la adversaire. déggoo ñu ne jogomaay dawut xare aw ma lu may tiit aw ma lu may ragal saa su ne ma wax ko ci digg ñànkatang bi laa dëkk soos bi wër ma waaw aw ma frontière. waaw amoo frontière. waaw mais est-ce que tamit bàyyi nga xel ki nga xam ne moom ngay bëreek tey ki nga xam ne moom tamit moom nga war a jàkkaarloog ndax nee naa la moom tamit xale la waaye tamit boo ko xoolee xam ne xale bu am ñam la. maa ko large 1m76 la ëpp ko rallonge du maag moom Angleterre ak Angleterre duñu boole. bokkuñu de terre bee leen boole. mais est-ce que nekk wax ji rek yombul Ndiku li combat la de.
waaw baax na moo tax wax ji bu bëree sax mooy loolu kii du dërëm dama koy lekk ci ay seconde ñeexu nen la ñeexu nen la barki yàlla. mais lan ngay wax sénégalais yi naan Ndiku day sóob rek day nekk di nappe maanaam di jéem a charmé yi nga xam ne moo di sénégalais yi. damay nappe ak du nappe xale yu ndaw yu nekk ci TikTok bi di baax ak naan ñoom ñooy lii ñoo téye million wala ñoo nengeñ li nañ ñëw maa ngi nii déggoo ma samay avance ñaari nit lañ proposé laaja aw balde ñu ruux delloo sama avance kenn ki benn woo buñ naan antala mooma njëkk di ma tëkku mu ruux nokoy kara chaque jour mu jënd galaas Marème Naar lamb duñu boole kooku ñoo bokk suñu géejawaay moom mi yaa tus tasar jour ba ñoom ñooy bokk ci groupe bi may indi samay staff waaw kon Marème Naar du dox sa diggante ak moom loolu lamb doxul. non lamb boole ñu maag Marème Naar ñoo bokk suñu lépp man moom mi yaa tus tasar mi ngi nii toog di la dégg. sama adversaire aw ma dara lu may wax moom xam nga lan laa bëgg maag moom ñu jàkkaarloo bala ma doon neex barki borom daaru ñu fëggante ay arrêt aw ma lu may wax maag moom ñu jàkkaarloo yéen ngeen puus ñu taxaw ma wax ak moom ci laa gën a mën a daggee sama yaram nii dama ko sànni sax sama bëtu ginnaaw di ko xool di ma ko cattal dama koy may bës boo ko ñemee booy wax ak moom da nga koy xool déggoo ma face to face bi laa soxla nii mu taxaw nii ma taxaw nii waaw barki yàlla ma koy lekk ci ay seconde mais Ndiku déggoo ma kii du combat